soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom duñ joxe seen doom daanaka kon ba tey foofa wuute nañu ko ak waa fii te duñ mën a muñ ku ñëwee di jël seeni doom mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyi ko ci ñaari côté yëpp doomi soxna yi ak caddu yëpp di ko takkatoo rek loolu rek la doon ragal moom sëñ bi soxna tere na ko waaye du tere jëxëran nag dafa ko tere ci gaaral rek won ko daal dafa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp won ko sew-sewi aada yi réew moom yi waa dëkk boobu muy Jolof mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mii dëppwut ak seeni aada ñoom waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek comme ni nga xam ni noonu la nit yi tasawuf yu mag yi baaxoo dogo ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaani tariixa naka noonu dogu ci dara bu mu jàgg nga bàyyi ko it ñoom xeetu murtad lañ ko jàppe daanaka dee sax leen ko gënal noonu la sëñ bi laxase ci weeru shawaal ci atum bay sasin te mooy 1312 dem Jolof noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuubaa dem Mbàkke Bari mu des sababu baatin bi lu mën a doon mën naa am zahir ak baatin sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sañcee Tuubaa wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti biir weeru koor ci atum bay sasin 1312 yooyu ni ko sëriñ Abdul Ahad net la dafa doon def li'tikaaf ci Daaru Xudoos ci jàkka ji sëñ Mbàkke Madina Yasalaatoon defaroon da ko moo ko tabax sax ba muy def li'tikaaf fale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey bëgg ko liggéeyal liggéey ba mu neseeroon ca atum assasine ñu waxee ni wax adhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi liggéey bi mi ngi ko feeñal ca atum jaysasi waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum assasine bi mu jaayanteeg moom fas yéene liggéeyal boobu yi ba noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow boobu yonente bi mu koy feeñu mi ngi ànd ak saxaaba yi ahlu badar nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na ndax tuur deret a ci daan boole nit te tuur deret faat na loola ci mën a boolewaat nag ab nattu lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu dul lii nga bëgg te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa doxe yàqule ba faaw te yow da ngay sama waaye bopp joo xam ne bëgg lu ma la loolu ni ko ñetti weer daal moo la tee doon xutbu samaan bés ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko waaye nee na sëriñ bi ni ko loolu di baax na lool waaye nag sama gis jël na loolu te it ruu gi laa xamul lu mu àttan waaye lépp lu sama ruu àttan sama jom àttan na ko nee na foofee la jaayante ak yonte bi kon ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu nee na yonte bi ni ko waaye dëkk bii da nga koy génn ndax aar nga ko kaaraange joo xam ni dara lu la naqari mënu la fa fekk te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tis kepp ci lay jaar loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo fa dem Mbàkke Bari ba mu demee Mbàkke Bari nit bu gàtt la fa am rek jaxase yi tàmbali ñu tàmbali ko jaxase ak tubaab bi ba lay xew ba foofee lañ ko wooyee mu dem Ndar bañ àtte boobee ñu àtte ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon xam naa day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit ñeenti weer la fa am digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar
ci atum jaysasin mooy fukki fan ci weeru août 1995 ci la atte boobu am. ci la génn gi Jolof am génn gi foofu mu nekkoon Mbacké Bari dem Ndar. Serigne Bachir mi ngi wax ni sëñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis lépp day mbirum bàtt moo xam ni zahir si dina am waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi. moo Serigne Bachir wax na ni sëñ Amsatu Jaxate dafa ko nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama waajur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si booba gone la moom sëñ Amsatu mi ngi toog ci seen diggante ci seen pegg. sëñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama waajur dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll. nee na sama baay ni ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun da nga faa bëgg a dem. nee na sëñ bi ne ko déedéet bokkul ci xeetu tukki woo waaye ab tukki la kon day mel ni bàyyi woon na xel yoonu géej gi googu yi te jàppoon na ko ndax mbirum baatin la mu dox diggante ak borom. naka noonu buux buuxloo gi nit ñi daan buux buuxloo ci kawam di raj-rajloo di wej di coow kenn ku ne di ko sàkkoo jox cërub àdduna loolu moom dafa mel ni daf ko daan moytu te bëggu koon. sëñ Bachir mi ngi nettali ni mbooloo murit mu bari mu bokkul nettali nañ ma ni ma am na benn bis bañ gum bañoon buux buuxloo gi benn bis mu ñëw ci jàkka ji nit ñi jëkkante lal sajaada bi ba xaw caa xeex. sëñ bi ba mu leen dalloo da leen ne sama sajaada bii de danaa ko teg ci béréb boo xam ni kenn du fa jage kenn du ma ci dimbale kenn du ma dimbale ci lal gi incha allah. ñenn ñi naan xaaj na dafa bëgg a aji ñenn ñi naan xaaj na daa bëgg a dem tukki wax day wéet moom képp ci àll bi xalaat bi lu ñu am ko ci waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jublu woon a junj. mu ne xaaj na tukki bii rek la jublu woon a junj ginnaaw bu mottalee moo xadamatul xidma ndax sëñ Bachir nee na ma moo xadamatul xidma bii moo sabab tukki bi génn gi dem ci géej gi lee ko sabab. bokk na ci li mu wax ci ay xasida yi ci sababu biir yi moom sëriñ bi sababu xaybati ya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wax na li sabab tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg it ma doon kuy ràmm sama nit dafa bëgg it ma liggéey ca daw mi. kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey tukkib géej gi kon noonu la amee ay sababi zaahir ak sababi baatin waaye day def suñu borom lum namu lu ne fokk mu wutal ko ay sabab yu muy jaar. sëriñ bi mu wàccee Mbacké Bari la tàmbali ñuy liggéey kër gi. sëñ Madu Lamin ne wax na faak ñenn ca kàngam ya nekkoon foofa njëlbeen gi mel na ni ñagasug wax am na ci ba àgg ci ñoom ñooñu lenn ci ñoom am na ci ñoom ku wax ni ñun kat doomi soxna yi miinuñ ci sunuy doomi soxna miinuñ ci ñoom lu mel nii ñu ñëw di buur la ci suñ kaw daal ni ñii ay buur képp lañu yu ñëw fii ngir xëccoo seeg ñun sun suuf sii daanañ leen dégg nag daanañ dégg seeni mbir daal ni wallaahi mënuñoo fii duñ fi gis aw yiw ci nun tey duñ dëkk ak ñun ci suuf si nii ci nii ñu mel duñ ci dëkk ak ñun ci suuf si façon waxin mel noonu am na ci kàngam yi koo xam ni loolu la wax ci bi mu waxantee ak sëñ bi ba ay ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doog a sañ ci Mbacké Bari waaye loolu mooy yoonu yàlla bi muy ànd ak ay wàlli yoom rek jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi waaye loolu fiir gu suñ borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jeng jëm ci kenn ku dul yàlla. sëñ bi ci doyloo gum doyloo yàlla ak wan gannaaw mbindeef wax na yàlla ni ko man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani ma ñaan la nga gàntal ma mu ma gënal rafetal gu ma malaayika defal mbaa jinne defal ma ko mbaa nit defal ma ko li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaani al bariyati al xijaab ngir yow su ma la ñaan la nga gàntal ma loolu mooy jëmme ak may ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawteef
wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab te rafetalu mbindee fi kat kiiraay lay doon gu dox diggante nit kañ rafetal ak borom te loolu dara jëru moo tax nee na ma ñaan yàlla mu gàntal ma moo ma gënal rafetal gu mbindeef rafetal jëm ci man moo xam nit la mbaa jinne mbaa malaayika